waxi sëriñ bi ci jàng alquran. jamonoy sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ku masaana ñëw njaareem fajar day mel na ay bott ñooy sab ngir kàddu yi ñuy jàng alquran ak xasida. kenn du tal kenn bu guddee ñuy yëkkati lii sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu moo ko nettali sëriñ alxaaji Mbakke moo ko bind fii. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na juróom benn xisib ku ko saxal dara luy lor ci diggante asamaan ak suuf du la mënal dara. sëriñ bi daana digle fukki xisib bis bu ne. am na ñoo xam ne ba mu leen koy digal feruñu ijji nga xam ne dañ cay yendu ba mujj ca lañ jaare mokkal alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu daana digle ñaar fukki xisib lu bari. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na kuy saxal ñaar fukki xisib bis bu ne da nga am yaqiin te doo xaccoo kenn te doo bañ kenn te doo iñaane kenn te doo fët te loolu lu tuuti la ci ay jagleem. am na jàngalekat bu doon dóor ay goneem gone ñëw wax ko sëriñ bi radiyallahu anhu. sëriñ bi tere ko mu bàyyi ko ba mujj gone dañ koo ñeme bay war ci kawam waaye teewul ñu bari mokkale ci moom alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na gaaw a mokkal alquran ak fonk kilifa da ko fekk ci Mbàkke waaye defu ko ci. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na am doom man koo taxaw ba mokkal alquran te defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar daldi dur loxoom fi suuf moom sëriñ bi. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku ma toogal Tuuba di ma jàngaleel alquran loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel ne naari gànnaar yi luñ bëgg dañ koy wuti. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ni ma gëne ñi mokkal alquran ni la ñi mokkal alquran gëne kudul man. waxi sëriñ bi ci mokkal alquran. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñett ñii ñoo niroo mbóot waliyu kaamil ku mokkal alquran dëgg ak waxteef dëgg. ndax waliyu kaamil mën nay waxtaan ak yow teewul mu nekk feneen di def leneen. ku mokkal alquran dëgg itam mën nay waxtaan ak yow di tari alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku mokkal alquran seetatu ci dara ndax muñ ak lewet la boole ak lu bari ci jikko yu baax yi doog a mokkal alquran. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi mu nekkee njaareem te tubaab yi may ko ñeent fukki nit rek féete ci kër ga sëriñ bi dafa waxoon ñu mokkal alquran rek la ñuy doon. sëriñ bi nee na alquran ñam wum fonk la te du ko def fudul fi ndab lum fonk. sëriñ bi nee na ku ma liggéeyal taxa fàtte alquran duñ la yoor ci bàmmeel te mokkaloo alquran.